YN Boiserie Yaay Nafi. Ramadan artisu Bamba dikra yow da ngay no boy njuk njat ba wéru koor ñu xana nga mëna juk ah yi dal du saag waye baxna li suma ko sétané am ci bakkar té lolou duma ko sétané lo mu deful ba ka ñoo nga jam ko ba ci ñoo nga jam ko ba ci ñoo nga jam ko ba ci ñoo nga jam ko li nga waxon feñ na yar wal bour la ci jola ay dama sama jaay Banaw. Nice. Lagi jam. Oh, ay rafet ni de. Ada rafet. Oh, sambat ne ma torop. Banjir ki warna taga cuma. Kita behane. Lu def. Paga ñoo nga jam ko. Jaasi ñu. Nak li ngay way ni ko taxon conseil bo andalo ton bi moy da def. Yow. Yow lolu. Yow Wally Seck lañ la bëgg boole yow. Ki Wally. Mais comme na tamana dama gigit. Wally Seck da Wala ki ana mu da ana bu ñëw. Kala. Bu ñëw. Bu ñëwagul de. Bu gaan moom gaan boy fi sa amago sa son moom ba léegi. Ka sa son yaay. Waaw. Fa ni magal sa gër. Ya way mo taxé mo taxé. La la ñoo da neex. Sarop. Ne xolo. Dégg nga. Bu nga dégg dégg. Ko comme doon woor. Conseil yi ngeen di door. Ah. Boole won ci diine lay bu baax. Ba bi ko bi waaw. Ni la la. iPhone la mo mu déggé iPhone cassé. iPhone. Cassé. iPhone dama ni de. Yo, ki dom na rek. Ni ala dégg nga ne iPhone yu bees yi la. Li bees yi la mooy ñu ngi génn. Wuy ma gaan. Xala man lenn moo tax ma gën a yokku pour di la ko caw. wuy ma rek wuy ma. Gis nga. wuy ma rek. iPhone la gis nga genre calling ah gis nga genre calling buñ la envoyé xaalis. waaw xaalis. wala booy bul dem fenn toogal sa lal. waaw wala xaalis génne fii. merci. Orange Money mooy Orange Money yu bees yi. fii lay génne fii lay génne. fii lay génne. kon xaalis moom kon sew na de. waaw day lem moo non day lem dañ koy lem même pièce sax dañ koy lem. lii yéen xanaa wóoroo leen. yow su ma bu ñu jënd suñuy woor. yow wóoroo ñu ngi ne ngay lekk suñu. waaye bu ñu jënd loolu yow waxuñu wóoyu ñun ay Baay Faal lañ. salaamaaleykum iPhone la kon. salaamaaleykum. waa léegi luy jaay. booy gis nga bii nii wala bii kaa ma xamal leen de mën nga koo téye fii nii di photo di gis waa Kër Massar. di gis waa fan. Kër Massar. man dëkk ma laa xam. merci di nga gis waa dëkk ba. kon nu ma koy defee dama koy def. da ngay waa merci. yaay. yaay xool ni jaay. Ngom yow lay waxal. waaw Ngom Faale. dama la amee rek. Yéen ñaa ñu lay waxal. waaw waxal gaaw kii bii nii bii. dama dégg lu nga wax. wala wax sa arrangement la de wala sa wax. waaye gars yi ñun dañoo nekk si mbir quoi dañoo nekk si jox waaye waaw buñ paree nga soog see wax bu ñu sonal. non kii yow xoolal dañu waxtaan. xam naa ne man ak moom. yow bii bu la rombee di nga mere sa bopp de. téléphone boobu baaxul de. baaxul wuy ma fi nga wuy ma bii 140 lañ la koy jaayee 140. 140 000. te lu muy yow mën nañu jaayee 140. Ngom téléphone bi baaxul. yaa ngi dégg maa leen déglu sànq bu may ñëw yéen laa bëgg a nax ndax nee na yow xamoo dara te loolu su ma ko seetaanee nag dégg nga nax. yow gars yow la la. dina ma xaw ma dara. weeru koor lañu nekk te yàlla bëggul lool te man su ma ko seetaanee mën na ci am bàkkaar nag te wax na ko. dañu laa teg kat ñaari amul ma ci dara war nga may xool war nga may xool. dama dégg ne ma xam ne lii ay wala booy bi. Oustaz man daal la ma ko yëkkatoo lu may. taxaw nga gën a may nga boole yow mën nga fen na yow Oustaz du fen laa la wax. ba jërëjëf baax na loo wax baax. Oustaz du fen. alors mu taxaw ma ne nga taxaw nii. nii rek ngeen dem nii rek ngeen dem non non. weeru koor ngeen nekk fii nii si dëkk bi di fenal nit ñi rek. jibi daa arrière sax. jibi bàyyi ko kañ dem kañ dem ma taxawal. ku la ko wajatu xeex. dëgg la da ngay nopp. walla yaa ñu moom. sax ñun ñoo demul yow yaa dina ma ko jàpp wax ba fay. dina ma ko jàpp dama ko wax leen. dina ma ko jàpp kii nga am. foofu am lu wax ak yéen ba pare. dina ma ko jàpp moo tax. man xam yow. waaw baax na. yow jibe ku mën a fen la.
boy jibi yow ko mu nga fay jibi son jibi jibi kaja jalan kan sabi mo ha na pala ko balik dulu Sas bilang sa kini man sax yow ko baax ndax man li nga ñëw moo tax sax ma jëloo portable waaye sax ko ba gaañ na la de ndox amu fi ah ndox amul may ndox sas déedéet yow yaa ko sax oo dox damay sax doo dox sax kii gaañ na la de waay sax bi artiste Bamba Dik Ray yow da ngay ngam moom tey moom naaju na de ngam ñëwul na fay yéex na de mu ne génn soo ba tey salaamaaleykum yaay moom benn njëriñ maaleykum salaam ah ngam ah sa baraay bi jël atam ragal ni nga def naa fi maa tooñee kenn tooñ la man tey man kenn tooñ na nu ko kenn xaañoo kenn kenn la defal dara fu mu toll nii man yaay man na am tey kii bu bànneex yow waaw bànneexu dem ah man loolu la ñu wax parce que tey man maa am bànneex rek bànneex la moom baax nga bànneex de ñëpp ko bëgg ana war a moom tey moom bu gën a mu leen fenn man ak ngay wax léegi man dama yow daa doon xaar nii dama war a génn waaw dama yow tey moom moo la pour ba waaye tey dina laa yow tey doo dem fenn man maay dem tey kuy dem nga ne man dama am fu may dem tey loo xam fan man daa fu may dem bisu tey bi moo taxoon nga jóge dëkk ba ñëw te ndax dama laa yitewoo fii soo fi nekkul woon sax dinaa la woo nga ñëw tey doo génn bu liggéey doo dem ni yaay ma ni te nag bëgg ma fee bàyyi dara loo xamante ni damay ñëw di ci am lu ma naqari ngom yaa ma baax rek yow nga na tey kii nga def génn man damay génn tey danaa la fi bàyyi saf neexal dama laa bëgg tey nga am ndogu bu baax tey waaw fi may dem nii yaa moo dàq neexal yow may dem moo dàq neexal fi ngay def lu mu dàq moo dàq neexal foofu la may def dama koy ndogu di nga fa ndogu foofu en tout cas man damay génn ngom toogal fii xaar damay génn fii ñu am lu ma programme bu may waxaale bu ñu waree kan xanaa bëggoo sama ma yóbbaale ci programme yi nga jàppale temps ci giñ daaneel bi ñu ngi ci weeru koor kenn ci daaneel yi daaneel rëy mooy taas ma gën ree damay dem yow da may xaar taas ndax kenn ren yow fii ngay toog xaar taas ma gën ree boo demee damay dem artiste Bamba Dik Ray yow da ngay toogal xaar ma kan baax toogal xaar ma taas ndax kenn ren toogal xaar ma bàyyi la fi yow fii laa toog xaar demal naa leer na man de man ma toog wax dëgg fi yàlla man du ma toog du ma toog de man damay ci sama nee bu demee damay dem sama nee bu day dem waaye baax na moom day dem man damay dem wax dëgg fa yàlla mana tas mbat gir ree fi nga toog xaar waaye tas mbat gir ree tey man ak yow ñëppay demandoo fi mu jeex artiste Bamba Dik Ray yow da ngay Grade N boiserie yaay Nafi